cher Salio. Le cher Bamba de Fort, le Khay de Fat, qui n'a pas eu le nom de Tigis, Kanam Gana, qui est santé, qui est cher Salio. Le cher Bamba. Serigne Saliou yalla yalla yokki leram wax deug yalla nien ko waxe rek ci marché bobu nga xamné ñoko doon jema jëm ci Serigne Saliou képp ku ndaw rek amel nga ko ñukkal ndax jamonom ci lañu xamé deug Serigne Touba ci lañu jarigno deug ci Serigne Touba kon nak amel nañ ko ñukkal bu baax yalla nañ ko yalla fayal Cheikh Sidi Al Mokhtar yalla na fi yag teur Cheikh Sidi Al Mokhtar yalla na fi yag lol teur Serigne Saliou Touré mën nako baña ñaanal mu yag fi teur ndax lamp buy lip ci lendem la man nak lepp lu may wax lu deggu la ci man tayit Serigne Saliou Touré ñun wa ties war nañu sant yalla bu baaxa baax ba ñu yalla ak yonent bek Serigne Touba boole ko melni Serigne Saliou Touré ndax du jël yenn tiaxan diko neexale nit mom deug rek ngay deg ba nga rombu